nekk ak Mawlana Cheikh Ibrahima Niass lañ fay am kenn xamut nu mu yem lii ya gën a tuuti ci lu yàlla di feeñal dégg nga ku liggéeyal baay ku bëgg baay ku daan dund Cheikh Ibrahima Niass moo tax tey dama ne kàddu amul ci xadara bi kàddu gi yëpp man maa koy jël uutu leen ci yéen ñëpp bëgg a wax kenn ku nekk xolam ci pàggaange waaye mënuma ko wax ndax ba mu métti kenn fekkuñu ci koñ bi moom rek te utul si ñun tus du alal du xam-xam du barke du dara lu dul bëgg gi mu bëggoon Cheikh Ibrahima Niass mu gis ne xale ya ko bàyyi waxoon ñëw nañ mu wéttali ci ñu nit ñu gëm ne moom moo ñu moom parce que bàyyi moo ko diggoon xale yii man duma ci tus man duma ci dara barke Baay Niass te ñun ñi ñëpp kenn du ci tus kenn du ci dara du saafara du sunguf du bayre dégg nga du dara lu dul ñoom ñoo nekkoon seen ruq bii di dund li Baay wàcce bokkoon ci ñi Baay doon wax naan fan laay jëlee xale yu dëggu su jootal sama feeñuwaay bi ñoom yàlla woowe leen ca Fuuta ñu déggee fañ déggee Baay yégee ko nañ ko yégee dundee ko nañ ko dundee barke boobu du jeex ba pëncam yàlla moo tax ñun ñee nañ leen ndax liggéeyal mañ Baay direct ñun liggéeyuñ Baay ñee nañ leen parce que Baay wax na ñoom seen nopp yi dégg seen loxo laal na loxo Alaaji Ibrahima Niass Baay gestu na leen ne leen jërëjëf ñun dañoo am loolu ñun amuñ loolu ñu ñëw ci ruq bii toog lii mooy Baay lii mooy jeexitalu bëgg waliyu lii mooy jeexitalu bëgg waliyu boo bëggee waliyu yàlla da lay sotle yonent bi da lay sotle Cheikh Tidiane da lay sotle te Baay ñëpp xam nañu waliyu yàlla la loo soxor nag loo bon xam nga ne Baay moom waliyu yàlla la ndax bi muy dund yéen ñëpp dégg ngeen mu ne boo taxawee sax ne kuy dund ñu ne doo waliyu mu ne boo ne Ibrahima Serigne Aliou Cissé mii sax waliyu la ñoo ban Serigne Aliou boo ne Alaaji Ibrahima mii sax waliyu la mu ne dina am ñu ne ban Alaaji Ibrahima ndeysaan gis nga loolu nag moo nekk ci seen xol ji yéen ñii toog ba tey koñ bi xamu leen waaye nag nañu moytu ndax Cheikh Tidiane nee na bu yàlla na day alak xeet day jël ay waliyu yuñ xamul mu xëpp leen seen biir te jamono jooju nag lañ toll waaw kam kushifa alxijaabu liman ataahu walaw lam yajri min lahu alxitaabu kam nadaba alubaadu lima ilayhi min alyain kanat lahu intibaabu kam axya alquluba bu ayda mawtin kama bilgaysi qad taxya turaab ulufu alxalqi maxluufun safiyullahi barhaamu wa anta alxisnu min waaw maxuufi alkawni xool leen maa ngi ñëw la ilaha illallah la ilaha illallah habiyullahi barhamu habiyullahi barhamu la ilaha illallah la ilaha illallah Niass barhama
فسوقي فيك لا برامكم لا إله إلا الله لا إله إلا الله maa ngi ñëw loolu la ndeysaan lii la paagaa ngi doon dund ci xolam di xool gaa yi rek yéene leen li ne ci dënn bi yéene leen saalum bi buñ dajewaan nett lañ ñu ko ñëw seen ruq bi rek toog kenn xamut li géej gi di riir ñu ne tekk rek bu ñuy waxee jullit yi di sikk si ñoom te ñoom ñooy dëgg-dëgg jullit ñu lim imaam yi tuddaale ko fekk moom mooy imaam bi xaqiqatan ñu luy tiijaan yéen saa sax ñu génn leen si te ñoom ñooy dëgg-dëgg tiijaan ñu naan ana gaaya ana mag ñi tariqa bi ndekete mag ñi ñu ngi nii simple nekk ci ruq bi yàlla moom boppam fu ko neex la koy denc yàlla moom yëfam fu ko neex la koy wàcce seen dënn yooyu nag doon xaatir seen xalaat yi di dox ci pays yi ñu koy nokki muy sànneeku ci atmosphère bi seen ndey ak seen bàyyi nokki ko yéen ngeen juddu di taalibe bàyyi par force te des na de waaw biir néeg ba lañ doon wasifa di fa xadara ba ci yàgg ma tas ma démonté lal bi ñuy xadara ci kaw mat la bi ba ci yàgg ñu génn ci mbaar mi ci la Samba Seck mbëkk sama mbaar mi boobu la ko dajji ba léegi xaal fa mbëkk mbaar mi dajji mbaar mi ñu dem ba ci yàgg dégg nga génn ci digg kër gi Aliou Ndiaye ne ma xajatuñ fi dañ génn ci biti ba pare ne ma nag nañ wax gaa yi soññu leen buñ génnee ci biti nag waaw ma ne ko ngaari lii bu dee dëgg buñ génnee duñ duggaat maanaam dañu war a wasifa ci biti waaye nag malaat mi war a tëye mbax ma ne ko billahi bu fekkee ne lii dëgg gi la moo ko génne duñ duggaat ci biir ma ne ko xanaa Cheikh Tidiane moo ne lalal sa malaan ñëy ñëw maa ko garanti ñun duñ ci dara damaa bëgg ngeen xam loolu Cheikh Tidiane moo ne ku ma jox ijaaza lalal sa malaan ñëy ñëw maa ko garanti sama mbaga la aju looloo doon raam nag muy neex nit ñi muy naqari nit ñi yàlla ne maa tey pàggaa nga ñëw ne ma téel ci tukulóor la ma ko doon wax waaw jaggo haa tiddo waaw ndeysaan bu ñëwee rek tekki musuwaar bi jox ma addiya baay ma ne waaw man mu ne ma déedéet yow yaay baay xool ko xoolal ku xam yàlla man lan laa ci kanamam mu ne ma addiya baay man yow laa koy jox Cerno fekke na ko tekki musuwaaram bu rouge addiya bi ma mujjee jot 7000 la waaw 7000 waaw gaa ngi nee na ma musuwaar baa ngi ci moom ba léegi mu ne ma téyel xale yi la ma bàyyi waxoon téyel moo tax ku yaakaar ne dama see doon dara xamoo li géej gi di riir waaw gaa yi dañoo ñëw rek ñuy organiser kenn du ci tus téyel la ma wax ndeysaan jour boobu laa ko mujjee gis mu fekk ma ci saal bi jàngal ma rabbal ibadi bismillah askurul murida ni mu koy jàngee allahumma salli ala sayyidina muhammadin il fatih lima ughliqa wal xaatimi comme ni muy jàngee salaat fat ni mu koy daggee noonu dégg nga jàng rabbal ibadi jàng bismillah askurul murida toog ni sama yaay ngi toog ni maa ngi toog ci kaw lal bi mu toog ne le ma koy jël vidéo benn tukulóor a sàcc sama téléphone boobu ni kon ngeen am vidéo boobu ndeysaan bi sama téléphone bi réeree looloo ma ci gën a naqari vidéo pagaange boobu ma amoon jour boobu laa ko mujjee gis ñu génn ci tali bi mu ne ma téel
ma gunge ko ba poto lamp mu ne ma taxawal fii ña ma téel boobu dara dalu ko nag man maa toog ay ñaari fan ñetti fan gisuma ko ma laaj ko imam mu ne ma ah sëriñ bi dafa feebar de ma ñëw ñu ne ma yóbbu nañ ko hôpital waaw te avant loolu woone imam mu toog mu yëkkati sama loxo si buntu néegam bi noonu teg sama loxo ci kaw loxo imam ne ma maa ngi nii kóllëre gaa ngi nii waaw 10 heures 11 heures su fekkee wér nañ ay nit lañ loolu dinañ ko téye ba yowmal xiyaam ndax bàyyi loolu la waxoon Baaba Lamin ne ko kóllëre gaa ngi nii danaa la ko laaj yowmal xiyaam ëllëg ci kanamu yonent beeg Cheikh Tidiane Baaba nee na bu fàttale koo loolu day jooy parce que dafay tiit ma ne ko sëriñ bi man sax du ma wax ak Baaba muy wax may jël waaye dama koy déglu rek waaye man maay wax ne sëriñ bi yow am nga dugg nga àjjana bu yàgg ndax bàyyi nee na la àjjana ngeen di daje ci kanamu yonent bi ak Cheikh Tidiane mu laaj li ma la dénkoon kon Baaba bokk na ci ne yonent bi waxoon asharul mubashirina bil janna moo tax ku gis nitu àjjana juy dox ci kaw suuf mu ngi nii Baaba xool leen ko waaw ak ñu bëri nag fii ku bëgg a gis sax nitu àjjana buy dox xool leen gaa yi toog ci góor ñi ci jigéen ñi moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nettali nañu ne bi muy waaj a génn àjjana suuf dafa jooy maa ngi leen koy nettali bés bu nekk ñu ne ko looy jooy mu ne ñu baax ku baax kii muy muhammadu rasulullah nar naa génn sama kaw yàlla ne ko noppil ci yàllaam ja danaa la indil ay mbooloo yoo xamante ne kenn ku nekk xolam bi lay amee loolu aarif ko mën a dégg mbooloo moomu nag di tàmbalee dox sa kaw buñ demee may indi mbooloo moom ba yowmal qiyaam mbooloo moomu la Baye Niass di yar ci kaw suuf mbooloo moomu la Cheikh Ibrahim Niass di yar ci kaw suuf mbooloo moomu la yonent bi waxoon Cheikh Tidiane ne ko demal nga ne Tidiane duñ kenn te kenn du ñoom mu Cheikh Tidiane mel ni def ne ko lu tax mu ne ko gaa yi dañoo am ci fuñ nekk Tidiane yi am fu ci fuñ nekk Tidiane yooyu yonent bi doon junj ñoom la Cheikh Ibrahim Niass di yar wa axaruna minhum lamma yalxaqu bihim dégg nga ak qualité yooyu ñu doon wax ñooñu ñooy dégg nga pa gaañeeg ñamu doon wër ak ña ko doon wër ak alhamdulillah seen ruusit googu nag moo meññ ndax dugub moom foo koy denc bu taw bi wàccee rek mu wan la ne moo tax nag ñoom ay saaku dugub yu ñu fi doon denc la moo tax biñ demee nag rawatu rahman bi taw rek mbott yaa ngi wax la ilaha illa allah moo tax keroog damaa toog ma ne lu tax Ibou Diouf di woy tudd mbott ma gis benn xadis bu yàggul yonent bi ne bu leen rey mbott kon dañuy lekk mbott xaw ma fu ñu jëm séeréer tukulóor yi la tukulóor yi du séeréer yi séeréer kay ganaar la ñuy lekk kii waaw tukulóor yi mbott la ñuy lekk yenn saa ma romb fii ak gis ko am na ko doon napp fi mbott bés bu nekk ma romb ne ko mbadda mu ne gay ba ne kon waa ji napp mbott yi fii dama romb rek ne ko mbadda rek mu tontu moo ne déedéet waxul añaaje kay man mbadda ndeysaan yonentu ne bu leen rey mbott bu leen rey mbott ndax ngaa xam googu turab yàlla lay tudd hadis la bi ma liiree hadis bi nag dégg nga ma ne Ibou Diouf lu tax mu ne bu nawatu rahmaan bi xaw ma wàccee mbott yaa ngi ŋaaxee laa ilaaha illallaah ma ne waa lu tax mu taamu mbottu kon Ibou Diouf ku garaaw la kon xam na ne mbottu baatu yàlla lay tudd ñun ñi foog ne day misaal ndekete xaqiqa la Ibou Diouf wax te wér na ma ne Ibou Diouf bi muy wax loolu gisagul hadis boobu ndax ñi jàng sax hadis boobu gaawul ñu gis ko moo tax nag jotaay bii tey jotaayu kontaante la jotaay bu bàyyi fay dégg nga pagaange Cerno Haasimu Aaw ak ñi leen doon wër ña doon dajeek ñoom fii di leen fréquenté ba ci Cerno Abdallah Sakho ba moo tax ñun li tax ñu ñëw effacé suñu bopp nekk seen ron ndax la leen may ñun duñ ko am bàyyi du ñu may te jaarut ci ñoom ñun ñuy xaaraan seen ron lu leen bàyyi jox rek mu tuuru ak ci si ñun loolu yàlla na ko yàlla guddal te bu mu ko dog ba pencam yàlla
ñu ngi wax ne famille baa ngi nii toog barke ngi ci yéen boo leen ko xamul ak boo leen ko xamul, mbaaxam ci yéen soo leen ko xamee ak soo leen ko xamul, teraangeen ci yéen soo leen ko xamee ak soo leen ko xamul, yàlla ak yonentu beeg Cheikh Tidiane ak Baye ngi ci yéen soo leen ko gëmee ak soo leen ko gëmul. kon famille bi ñu jëlee ci yéen la, waaye yéen du yéenay jëli ci ñeneen. loolu Baye def na ko, yàlla na ko yàlla saxal. ñun dañuy ñaan lépp loo xamante ne dégg nga Pa Gagné sonn na ko ci ñun, ñu ngi ñaan yàlla na ko yàlla leen ko yàlla fay yéen, yàlla na ko yàlla wàcc ci famille bi. te ñu ngi sant tamit dëgg-dëgg ñi nga xamante ne ñooy xadara liwaawul hamd, parce que damay présenter après rek jox leen seen micro, seen kale ba mooy mujj ñu doog a jóg. lii su ma ko xalaatoon te yéen fekk si woo leen ci ni ma ko yëgee du mel nii. bu xewee dama leen di won ne maa ki yéen a ko bokk, yéen laay wax ne dem leen ngeen gis ak famille ngeen wax ak moom, parce que sunu yëf la, du sama yëf man. ndax li Pa Gagné ji ñun ñëpp la ko ji, du man kese, du man kese, ñun ñëpp la ko ji. góor ak jigéen bu ñu fi jàppoon police day ñëw police taxaw, yendu fa ba ngoon, su fi coow amoon fu mu mën a def 2 minutes 3 minutes nga gis ko mu ñëw taxaw. dégg nga kon te taxaw gam doon taxaw du dara lu dul alalam ji ko Baye waxoon moom la doon sàmm rek, ànd ak ñaanam. waxuma la dara sax waaye yëg gi mu yëgoon ne ci ñun la bokk rek, loolu garanti nañu barke Baye Niass. moo tax nag kon jotaay bii tey jotaayu sant la ak jotaayu kóllëre, te ñu ngi ñaan famille bi jàppale ñu lii. te famille bi tey bu ñëwul woon, bu kenn ñëwul woon sax ñun dañ koy toog fii def ko barke, bu kenn ñëwul woon dañ koy def, fekk ñu ngi dund dañ koy def. te ziyaara boobu ci boppam mooy suñu gàmmu gu réy gi. ñu ne gàmmu gi corona bi am na tëb nañ ko mën a, waaye ziyaara bii duñ ko tëb, nañ ko def ci biir koñ bi. mais buñ tàmbalewaatee suñu gàmmu gi mooy gàmmu ga, damaa bëgg nit ñi xam ko. gàmmu gi amut, moo tax ma ne kon duñ tëb journée bii. loolu la, parce que ñun xam nañ bu ñu beesalee suñ kóllëre suñ digganteeg sëriñ bi lan la ñu yàlla di defal. moo tax baas bii mooy jour bi la ci baabala mi njëkk a ñëw ci koñ bi. dégg nga Pa Gagné daf ko fekk mu kaalaw, baaba dafa ñëw rek mu tas kaala gi bëgg a wàcc, ma ne ko déet sëriñ bi toogal nii. waaw rek baaba jub rek ne ko Gagné. waaw mu ree, mooy maa ngi sukk fii ci suuf. dégg nga alhamdulillah jour bii la fi baaba njëkk a ñëw. maag gaari mi ñoo àndoon, ñu ànd Dakar di toppatoo suñ benn kayit, ñuy dox ponti yaakaar naa rek ñu oo ko jotuñ ma, mu oo ko jot ko. mu ne ko sëriñ bi moo soxla Cheikh Aziz. ñu ne ko ñu ne Dakar lañ nekk nii. mu ne nee na samedi dafay ñëw. boobu lañ ñu tëj bañ génn. boobu laa doon taxaw naan koñ bi na def lu ko neex ci ñun, wax leen lu leen neex, jéem leen, boo leen paree Baye dina def lim war a def. te Baye nga koy def te tus Baye nga koy def de te tus nag kenn mënu ci dara. du politicien, du daayira, du dëkkandoo, du ku mu neex, du ku mu neexut, tus Baye def. moo tax Baye danaan la demal nga dox tuuti, nga dox ba ci yàgg yëg ne am na ku ànd ak yow, nga doxaat ba ci yàgg yëg ne jëlee na la fi, moo fi nekk moom. Baye ba mu ñu fi jëlee kenn xamul kañ la, moo fi nekk fi mu toll nii. te loolu dafay sax de, waaw dafay sax de. Baye du maye di nangu, ndax xolab yàlla la yor. yàlla du maye di nangu de, Baye du maye di nangu. aha moo tax jour bi la fi baabu njëkk a ñëw. Aliou ànd ak yaakaar naa Pa Aliou dem ma ne ko ngaar yi baabaa ngi ñëw te kenn newu fi. ndeysaan jour boobu la sama jabaru mag bi gaañu fii Baudouin, ñun ñëpp ñu nekk ci dëj ba di dem di ñëw, kenn nekkul ci koñ bi. ma ne waa man nan laay def sëriñ bu yem, kilifa gu yem nii di fi ñëw, baaba di fi ñëw te ay ñetti nit.
ñëpp waxoon naa leen ko waaye dëj bi baare na ñëpp ma ne ngaari fexeel nga yéexal sëriñ bi sexal nga yéexal sëriñ bi fi leeg tàkkusaan ak 6 heures dégg nga banc yi chaise yi am ñu fi toog boobu Pa Gàngari rek moo ñëwagum ak Pa Samba Wade ak xale yu ndaw ñoom Samba ñuy bara nangam dégg nga baaba gis may wax ak ngaari mu ne ko lan la mu ne ko waa kii def ne waa nit ñëwaguñ mu ne ko yow ak kenn ku bëgg bàyyi foofu la moo tax may ñëw Gunaas mbooloo yëkkatiwu ma yéen ñooñu may dégg ngeen bugg bàyyi foofu yéen a ma tax a jóg xale yooyu mag taxumaa jóg premier jour la fi bàyyi ñëw baaba bi mu ñëwee taxaw ci podium bi mooy image bii tey si la jóg taxaw ne xale yii ci quartier bi may jógee Kaolack di ñëw tàggu naa xalifa bi xam na ne ci Aziz laa jëm si waaye nag maa ngi leen di wax ne lu fi nekk lu fi xew dégg naa ko waaye maa ngi leen di wax ne xale yi lum genn gudd xaw ma golo lum gudd gu xaw ma lan borom yëg ko mu ne ko xale yu tuuti yii xalifa bi ku leen laal di nga laal ba laal xalifa bi loolu la baaba wax taxaw ci kaw podium bi ne da ngeen ne ay xale lañ ñu bëri maa leen mag te xale yee ma indi da ngeen ne amul ijaaza boobu gaa yaa ngi wax naan aw ma ijaaza fit rek laa am di dégg nga am waaw ne dafa am fit rek naan day kii nii booy bi amul ndigal amul dara ñu ne dem nañ ba vérifier Kaolack am xam nga gaa yi dañoo mën a meew lañ mën meew ak ñoo mën a meew surtout kilifa guy meew nag moo gën a dangereux moo tax Baye daan wax naan yàlla nañu yàlla musal ci kilifa guy fen dana daanal réew lëmm ñu doog a xam day fen ndax personnalité am ndax dara jaam te xamuñ ne ijaaza sax du këyit see xar kanam bi lañ koy xool xam ne kii yàllaam ji leer na te war naa mën a ànd ak moom ci yàlla baaba taxaw wax ju rëy jooju ba pare ne waa léegi jox naa la ijaaza sax comme que nee nañ amoo ijaaza léegi nee nañ doomu bàyyi xamuñ la man xam naa la te doomu bàyyi la Gunaas nee nañ amoo ijaaza léegi jox naa la ijaaza wax ji jeex na waaw mu ne a gànge waaw mu ne ko xale yaa ngi noonu dama bëgg a fàttali nit ñi lan moo indi lii yëpp man du ma ci tus du ay dog yu may liggéey du saafara yu ma yor barke Pa Gànge amal toog xale yaa ngi ñëw xale yi ñëw nañ ñun duñ ci dara ba ko bàyyi di wax ñun juddooguñ xamuñ sax Gunaas 57 mu ne ko ah sëriñ bi ñu ngi ci àll ba bàyyi ne ko dëkk xaw ma nit fu mu dëkk baax na waa kër du sori waaye dem leen xale yi danañ ñëw 57 am na ñoo xam ne seen bàyyi sax juddooguñ waaw moo tax damay bëgg a fàttaliku xaal bi yëngal nit ñi fii dégg nga ñaan gu nangu la bu leen ma ci gis bu leen ci gis kenn ñu nag li ñu war mooy takk suñu digg dénkaane bi ñu téye ko ba bañ leen di fekk yàlla na yéex benn paa daf maa fekk ci kaw tali bi mu ne ma yow yaay Cheikh Aziz ma ne ko waaw mu ne ma yow sa yaay laa xamoon man tuxu naa depuis xaw ma 89 waaye damay dégg li fi am mu ne ma koñ bële ginnaaw bassin yi fa lañ doon lambee mu ne lamb la woon mu ne tukulóor yi fa lañ doon sabaro ay léeg-léeg yëpp fi ngeen ko doon doo ba ci yàgg séeréer yi tamit ñëw dégg naa ñëw it fii lañ doon bàkkoo non histoire bu garaaw de nee na ma sama école bii yaakaar naa mairie ak paa yi war nañ ko xam nee na fii lañ doon sabaroo lamb gee nekk fële nee na ku bëgg ca looy def rek fecc wala sabar wala léngi noonu la ko waxee wala kii ni nga xamante wangoog yooyu fii si daara ji fii lañ ko doon defee gis ngeen bàyyi ni muy setalee koñ bi gis ngeen benn mag moo ma ko wax te yaakaar naa li may wax yéen ñi yàgg Gunaas mën ngeen ko xam mu ne fii moo fi desoon ak fële koñ bi yëpp moom ko fële lañ doon sabar yi sax ñun
ngaari mi xam na ci dara yenn saa yi sax ñoo doon jëli ndënd yu ndaw yi cërk njëgën cërk njëgën cërk njëgën cërk njëgën ah yéen waa Gunaas ngeen fàttaliku ngeen ah gaa ngeen ah cërk njëgën cërk njëgën cërk bàkku tukulóor yooyu ah waa jeex na ñun 5 heures rek ñun ñoo doon poulain yi nii ndënd yi lañ doon jëli dama bëgg ngeen xam lan mooy faydatu tijaaniya ñun bi ñuy toll nii ndënd yi lañ doon jëli ji boobu ñun ñu ngi doog a dëkk ci koñ bi ndënd ngaare gi ni waaw léegi ay magam tijaan lañ léegi lii mooy xoolal tey ñun âge bi ñu amoon xale yi dañuy wasifa xale yi dañuy daje di sikkar xale yi dañuy daje di tudd yàlla xale yi dañuy daje summi seen yére teg ko naan dañuy wasifa ñun âge bi biñ ko amee dañ doon jëli ndënd yi cërk ndëgën cërk ndëgën cërk ndëgën cërk huwa alfaydu allazi la yaxfa ala man tabassara wa xassa bihi llahu madinatu kawlaxa lii mooy faydu moo tax Baay wax ne yuqallibu kullu qalbin nadaaran xaalisan misla nuxaasi mu ne faydu bu ñëwee day wëlbati xol yi lépp lu xol yi bëggoon rek mu ne bu faydu ñëwee rek day wëlbati xol yi ñu jëm sens inverse set wecc leer nañ mel ni paaka bu xomaatoon comme li yàlla di wax naan kallaa bal raana ala qulubihim maa kaanu ba pare maa kaanu yaksibuuna maa kaanu yafaluuna bu faydu ñëwee day rocci paaka bi jonj ko ba mu set wecc noonu la alfaydatu tijaaniya di def bu jàppee nit loolu tey moo màgg ba tey sunu gàmm gu mag gi ñu fiy def tolloog ziare pa gànge bi soirée la woon soirée xale yi di soirée fii ci koñ bi ñuy tarbiya kër kenn di tarbiya kër kenn di tarbiya kër kenn ba mu jeex Omar mii xam na ci gan Omar kan mii xam na ci daal di ñu tarbiya ba mu jeex ñu ngi ziare sa papa bu baax ñoom ñëpp histoire la ndax dama doon jóge di seet ci sëriñ bi ñoom ñëpp ñu ñuy dëgëral ñuy tarbiya ba seen groupe bi jeex korité bi passé ñoom ñoo dajaloo ñëw ne ma waaw sëriñ bi ñun de sunu soirée bi lañ bëgg ñu soppi ko sikar nga may ñu ko sikar ma ne ko waaw bu leen neexee gars yi dajaloo ma ne gars yi nan la ñuy def ñu ne nañ ko def sikaru ngoon yëguma ci dara ba ñu ne ñu ñëw ba ci ne noonu nañ ko def guddi ma ne waa baax na bi may jàdd ci koñ bi laa gis ñu baas ko loolu mooy faydu wëlbati na seen xol yi lañ doon dajale di ko def ci soirée ak baal bi tey yonentu yàlla Muhammad lañ koy jox Cheikhu Tidiane lañ koy jox Cheikh Ibrahima Niass lañ koy jox alal jooju la ñu dajale baas ko woo ay mag ñu gàmmu bi ñu gàmmoo première gàmmu deuxième gàmmu laa dem di ko wax baaba ne ko dañuy def benn sikar mu ndaw mu ne damay ñëw baaba ne déedéet damay ñëw ma ne ko déet sëriñ bi ki ma dendal ne ma déedéet sëriñ bi mu ne day ñëw day deuxième ñëwaatam fii première ñëwam amuñ dërëm 20 000 francs laa ko jox addiya otom bu rëy boobu 20 000 francs laa jox sëriñ bi addiya te ci biir oto bi laa ko joxee mu ne ma lii lan la ma ne ko damaa bëgg nga ñaanal xale yi ñoo dajale lii 20 000 francs daayira bi yëpp 20 000 francs lañ dajale ma jox ko sëriñ bi mu téye ko xool ko ba ci yàgg dugal ko ci poosam waaw mu ne bàyyi naa leen nag bàyyi waaye li may wax mooy balaa ñoom ngaari di jóge Liberté 6 di ñëw koñ bi fees na tell xaw ma fu nit ñi jóge fees dell basang yi fees siis yi fees dell ñu pare baaba sikkar ma dégg tukulóor yi way yéegam yoo parce que boobu xam nga xaam yi dañ fee bëri léegi la tukulóor yi jooy sax naan allah waaye bi jour boobu moom way yéegam yoo laa doon dégg doon séeréer yi boobu ñu ngi réglé séeréer dañoo teel a xàmme roog seen dañ ko teel a xàmme ndeysaan sëriñ bi jóg rek ne nii ci kaw oto bi ñëpp xaal te boobu ñu tarbiya bëriwul si koñ bi sëriñ bi ne neel gaa yi ñu yem fii ñëpp ne dañ koy gunge ñu dem ba terminer sëriñ bi génn embouteillage am ma ne leen yem leen fii ñu ne dañ koy gunge gaa yi topp ko ba buntu Pikine te boobu ñu fi tarbiya matul 20 waaye am na jëmm yoo xam ne boo ko gisee sa ruugi moo naan kii xàmmee woon naa ko xaw ma nag fan lañ mus a daje yéen ñi ñëpp ku ci xool photo Baye di nga xam ne góor gi am na lu ma amel waaye lan la
bi nga tarbiya ba pare ngay doog a xam ne ah waaw aha aha ñas daaw mooy Cheikh Tidiane daaw jéem mooy yonent bi aha waaw mooy ñuul kuk yim ñuul nii waaw gën naa weex parce que moo waaw daaw jéeg mooy gënoon na weex moo doon yonent bi sa Makka loolu la aha waaw ren mu ñëw bu ñuul kuk bi nag aha waaw aha ñas jërëjëf dëgg la waaw ñas ñas jërëjëf aha ñas waaw loolu la sama xarit bi sama benn tubaab dafi mës a ñëw Dakar fii ñëw Grand Dakar premier jour bu ñëw France ñu jaar foofu rek suñu kër xarit bi mu dugg génn ñuy dem Kaolack mu dugg rek gis photo baay bi taxaw xool ko ba ci yàgg ñu dugal bagage yi ñu dëppaat ne ko lan la mu ne kii seen lan la ñu ne ko suñ maam la mu taxaw xool photo baay ba ci yàgg ñu ne ko lan la mu ne il cache quelque chose loolu la wax mu ne il cache quelque chose kii am na lu mu nëbbo taxaw rek di xool photo bi te premier jour bu ñëw Sénégal tubaab bu weex tal loolu bàyyiwu ko ba mu tarbiya loolu bàyyiwu ko ba mu dellu France cousin yëpp la omat indi ñu jël wérdu tarbiya sun benn xarit bi takk ko mu am doom mu tuddee ko Muhammad Rasulullah ñim jeexee si bàyyi dafa jéggi dayoo te tourisme moo ko fi indi woon ndekete ruwam gañ ko këfoon sa azal faw mu ñëw ci abat kullu ma xalaqa arrahmanu sahidtuhum wa qaatibtuhum turan bàyyi nee na lépp lu yàlla bind ci mbindeef ci alam jël naag ñoom audience wax ak ñoom boobu ñun ñi ñëpp wax nañoo ak moom ñu uti ji jëmm nag moo xam ku la mën a jur waaye bu ñee ngaa nga ne naam dag ma wuy si waaw loolu mooy li xew tey moo tax baaba jour bii la mbir mi tàkk bi mu demee lañ gëj a yëg coow ak jafe-jafe fii la xadara bi gëj a yëg coow ak jafe-jafe ci lañ ko gëj a yëg te yaakaar naa ku ñu fi mësoon laal rek am na loo gis tey la waalo gën a aay ku ñu fi mësa laal koñ bi yëpp gis na tey la waalo gën a aay waaw ndax bàyyi ne na maay àjjanay képp ku ma bëgg waaye maay safara ci képp ku ma bëgg a fontoo maa ko firee noonu maanaam kuy cërti sama kanam moo tax bés bii moo tax ma ne Bileel defaral ma photo bi ñu bind ci lële ci kaw liñ bind ci kaw Baye Niass waxi wali yàlla la mais Baye moo ko jël premier jour mu dugg ci xabru Cheikh Tidiane premier jour Baye da doon toog xaal bi da koy jàpp munta muñ faw mu dem Fass ziara Cheikh Tidiane lettre yi di ñëw comme ni ngeen ko jàngee ba bés mu buur Baye dama ko nettali boppam nee na bin bërit dugg ci xabru Cheikh Tidiane ba toog dafa gëlëm dafa mel ni xamatul dara xamatul fi mu ne moom mu deyanteeg Cheikh Tidiane ba pare nee na bi mu jógee nag ci la liy wàcc ci moom mu ne isal kiraamu isa ma aysaru dhakaru man kaana yalufuhum fi manzilil xachimi boo demee ci majmu rihalaat wax ji mu nga fa mu ne ñu tedd ñu baax ñi isa ma aysaru buñ demee ba jàppandal dab leen seen dund zakaru faw ñu fàttaliku man kaana yalufuhum ka doon dend ak ñoom di leen téye di leen dimbali di leen dëgëral ba nekkee ci jafe-jafe ñu baax ñi laaj ñu tedd ñi la wax de xaw ma baadoola yi waxuma la golo yi waxuma la jaam yi
ñu tedd ñi la bàyyi wax isal kiraamu gaa yu tedd yi isama aysaru buñ demee ba jàppandal dab leen maanaam mbir mi yomb lool zakaru te yéen xam ngeen ne mbir mi yomb na zakaru yéen tey ay soos ngeen di lekk laax da leen tawoon si daayira bi di sama yaay moo leen woone le dépassé leen laax nag pende si kaay yal na ko yàlla yërëm yal na yàlla guddal fanam man damay ñaan guddal fanam parce que day dund mu ngi dund ba tey mooy lépp lu mu liggéeyal Baay dama feeñ ci njabootam barke Baay Ñas waaw la ilaha illallah jërëjëf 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 alhamdulilah jërëjëf yal na yàlla guddal fanam yàlla ko yàlla yal na ko yàlla yërëm maa ngi ñëw baax na baax na jërëjëf baax na yal na ko yàlla yërëm yal na ko bàyyi fay waaw alhamdulillah moo tax jotaay bi tey jotaayu kóllëre la dañu bëgg a won famille Pa Gange ne ko sëriñ bi mu ngi dund suñu xol yi ba pencam yàlla li may wax man maa xam fan la ma toll man te yéen xam ngeen ñun ba ñuy toll foofu du kenn waaw loolu nag duñ ko fàtte ba pencam yàlla moo tax Baye wax ne ma ne kii defaral ma photo bi wax ne nañu wax la Baye waxoon ci Cheikh Tidiane hasbi bihi wa bi taaha hasbi bi Cheikh Tidiane waaw ba muy ndaw ci zahir ñëpp di xas Baye ñëpp di yàq deram Sénégal ñëpp nag di yàq deram Sénégal shérif yi jóge Faas képp kuy sëtu Cheikh Tidiane boo ñëwoon fii dañañ la kar Dakar kar la ci dëkk bi ba doo gis Baye Niass wax ko wax yu bon ne ko mu ngi dajale góor yi ak xale yi jigéen ñi di fosa àll ba koo dajale ba naar yi daan nañu ñëw dem kër sëriñ cëpp tëb Baye Niass ñibbi loolu méttiwul te boobu sama yaay nee na ma jamono ñun bi ñuy xàmmee parce que sama kër maam ak kër maam El Hadj Abdoulaye Niass nii la jàkkaarloo dara doxul woon seen diggante léegi la am benn rang kër sama yaay fa la juddoo moog Nazir ñoo maase mu ne képp ku doon kilifa fii Sénégal nga mën dara Baye Niass mooy sa noonu ngay borom alal wala ngay sëriñ wala ngay ceddo doon buxaaba El Hadj Ibrahima Niass mooy sa noon mu ànd ak ay xale rek la àndaloon ku ñëwoon ci Baye dañ lay kar dóor la delloo la ngeen foog ne yëf yi ba tey mu ngi am da ngay doon taalibe Baye sa yaay di la xas sa baay di la xas seen kër di la xeeb loolu démb la woon Serigne Aliou Cissé sax takk nañ ko bu ko delloo mu daw dellusiwaat ak keneen ak keneen ak keneen am nay jamono dañ doon rey taalibe Baye te du mujj fenn ñun dañ ñoo ñemee rey man ñaata plainte lañ ma fi jox 25 plainte ba commandant ne ma waa yow lan la ma ne ko laaj leen ñoom 25 plainte waaw waaye ba tey dajuñu li Baye dajoon waaye shérif yi di dem Pa Gange laaj leen famille ma ngi nii lañ daj ñoom sa Fuuta di leen dóor ndax julli xabdu parce que Baye def lii ku fi julli xabdu ñu génne la jumaa ji léegi seen doom ya Fuuta ba mu daj
dañuy xabdu kenn mënu ci dara nga wax ñu génne la jàkka ji paa yi lañ doon génne mais du booy yi tey moo tax lu mu sonn naqari rek mu ngi neex shérif yëpp nag kenn du ñëw ci Baye sël ak ay xale yu ndaw nekk foofu ñu naan ko ay xale yu tekkiwu dara la yor ay xale yu seeni waajur la yor ay homeless sans abri muy ree rek naan loo antum qaliluna al ana kama tarawna ñu tuuti ngeen comme ni ngeen koy gisee waaye maa ngi leen di wax ne fees ngeen àdduna te yëgoo leen ko xale yooyu nag ñoo dem ba mujj gi ñu màgg waaye lan la benn shérif moo jóge fële ñëw ñu ne ko wax ko li ñu wax ñëpp Baye baaxul nangam da yàq sariya yàq na diina ji tas na mbokk yi moo tàggale yaay yeeg doom yi mooy li ñuy wax rek shérif bi ne waaw dëgg la waaye dañ koy seeti suñu mbokku tiijaan la suñu mbokku taalibe la bu fekkee ne ci loolu lañ ko fekk ñu dindi ko ci bu fekkee ne nag dara amu fa ñun ñu xamal suñu bopp moo tax dafa am ñu dëgër boo nee ne yàllaa ngi nii fekk gisuñ ko duñ gëm ne yàllaa ngi nii mais am nañu oyof yoo xamante ne seen baay bi leen jur boo ñëwee taxaw oo leen ba ne nuyu leen ba pare romb leen nga ne kii mooy sama papa ñu ne est-ce que yow leer na le kii sa papa nga ne wëy war nañ ci xalaataat nit xool am na nit yoo xam ne noonu lañ oyofee seen papa bi leen jur ñu nekk ak moom ba doon mag soo taxawee ne leen est-ce que diw mi sa papa la rek muy xalaataat ci loolu ndax oyof giñ oyof moo tax daf ci fekkoon ñu oyof waaye dañ ci fekk ñu dëgër bi ñëwee ci Baye mu ne déedéet il faut ñu seeti ko bañ ko seetee lañ gis yonent bi bañ ko seetee lañ gis Cheikh Tidiane bañ ko seetee lañ tàmbalee jàpp addiya buñ mësut a jàpp rek buntu bi ubbeeku nag ñëpp naan ay na barhaamu wa ma barhaamu ndekete am na benn shérif bu fi ñëwoon te Baye xale la buñ ñibbee rek mu ne leen kaa leen ma teg leen kër maam Alaaji Abdoulaye Niass kullun misla ibra fa hayyihi fa ibra inda zuwaaru yaddu wa yaqrubu yéen a ngi dem ci kër maam Alaaji Abdoulaye Niass bëgg naa ngeen bàyyi seen xel ibra ñu ne ko ibra mooy kan mu ne daal boo leen demee ba gis benn xale boo xamante ne xutbu bu fi ñëw wala yàlla bu fi ñëw ku baax ku fi ñëw moo lay kotuwaay tafu ci yow rek di la xidmaal kookoy ibra bàyyi leen ko xel kullun misra ibra fa hayyihi lii ma leen di wax ku ko mel ku mel melo bii rek koo gis mooy kookoy ibra mu ne ibra inda zuwaaru yadnu wa yaqrubu boo demee ci ñëw kër maam Alaaji Abdoulaye ñëpp di ponkal ibra da leen di jege parce que ibra du innocent jërëjëfee Baye moo tax kon jotaay bii Baye bi mu duggee ci xabru bi ba jóg ci lay wax ci mu gis ne moom ba mu jaaxlee baayam génn àdduna ñëpp di yërëm Baye naan ko ibra des de takkagul jabar papaam jàppale gooku ko njàng bu dëgër sax jàngagu ko papaam génn na àdduna mag ñëpp toog nañ ñëpp di yërëm ibra dem toog fa leneen hasbi bihi wa bitaha hasbi bi Cheikh Tidiane wa bitaha hasbi bi Cheikh Tidiane wa bitaha hasbi bi Cheikh waxaala bi kula ani jërëjëf maa ngi ñëw boobu ñu ngi koy yërëm moom lii moo ne ci xolam yonent bi ak Cheikh Tidiane doy na ma te doyloo naa leen sama xol bi lépp lu mu bëgg ak sama jëmm ji lépp lu mu bëgg ci jamono bu jot ci waxtu bu jot ci place bu nekk man yonent bi ak Cheikh Tidiane doy nañ ma boobu la teel a jël décision am ngeen xool ndax Baye baadoola la bi mu demee ba yëpp jàppandal mu toj adduna bi ñëpp rëppeelu ci ronam waaye bés bu nekk mu naa Cheikh Tidiane la benn tubaab sax gouverneur xaw ma lan la nekk na Kaolack di dimbali Baye bañ xam ne tubaab bii dëgg day jàppale Baye buñ ko waxee ne sa tubaab bee dafi tànga mu ne du tubaab bi de Cheikh Tidiane la lii mooy ngor waaye boo dee jàmm bu yombee rek nga ne man la boo dee jàmm bu mbir mi yombee rek nga ne man la naan sama sunguf si ma bileejo bi joxoon Thierno
ah yenn saa nga ne sama socc bi li ma séeréer yi socc la ñu jox waaw paa bi jàpp na dóor na benn bal waaw séeréer yi moom socc lañ lay jox ak ay galañ waaw waaye bàyyi lay won ne lu métti métti bàyyi tukki na feebar mu ne nañ ko yóbbu fu wéet ci aéroport bi Oustaz Braham Diop ko nett ñu wéet ko ñu xaw ko ber tuuti rek ñu soppi foofu clinique faj ko jox ko ay garab defal ko li ñu koy defal ba vol bi jot ñu ne sëriñ bi vol bi ñëw na pour ñu dem bàyyi dugg ba soog si biir avion bi woote ne waxal leen ma médecin bi ma doon faj léegi ne ana mu jox ma ay doom per yu ma yóbbaale parce que nangam mu demandé daal médecin bi nee na ñu ne ko ah sëriñ bi fii médecin amu si hôpital bi ci aéroport bi poste de santé sax amu fi mu ne man bi ngeen ma tegee fii léegi man de ci clinique lañ ma dugal faj ma kaza ñu ne bu doon léegi ñu ne paa bi daa naax bu doon léegi ñu ne paa bi daa naax de waaye la toog ba ci yàgg wéeru ci fauteuil avion bi ba ci yàgg mu ne xaatir dikkal na ma ne na xadir la xadir boo ko déggee mooy ka doon dajeeg yonent yàlla Moussa di ko dimbali waaye maa ngi leen di wax ne xadir dafa gaaw rek Cheikh Tidiane teggil na ma sama bépp coono loolu mooy isal kiraamu isa ma aysaru zakaru man kaana yalufuhum fi manjili xachini xool leen Baye Niass fépp fu mu amee féex rek yonent bi lay sant Cheikh Tidiane lay sant lii mooy li ma bëgg xadara bi xam ko nit dafay doon gor nit dafay sàmm kóllëre nit dafay delloo mbaax soo mënta delloo mbaax sax nga jooy ni wuy yéegam yoo feeram bodi yoo wi mbi maa yoo nga jooy certo ñu ne jooy nga sax pour fay bu amee teranga mënoo ko fay nga jooy boog waaye bu si teg leneen moo tax sànq ma ne leen wax leen jërëjëfee Baye ndax lippa gànge Baye si sunu xol yi mu diis lon ñu ngi koy jéem a fay mooy feeñ ba ñëpp gis ñu ne jërëjëf moo tax kon lii rek laa bëggoon wax moo taxoon ma jël dégg nga micro bi wax naa ko ñii léegi nag tey wax amut ndax baaba leen bu fi tegee tànk may téye micro bi wane ne sama sëriñ a ñëw kon bés bi bu doonee bésu Pa Gange may téye waat micro bi wax ni ci suñ sëriñ la ñuy wax suñ sëriñ la ñuy ziyaara loolu mooy wax ci moo tax nag kon wala sax ngaa la après nga lim seen tur balaa ñoo jël lii rek moo doon sama kalima di wax ne bañ ka daan def moo tax tey yokku ngeen podium Barham indi ko dégg nga te xamul Pa Gange si ñun rek la ko déggee lii rek mooy dolli ku dolli yàlla dolli la ku dolli rek bàyyi dolli la sonn ngeen si jël seen xaalis ut ay 16 yéen ñëpp ngeen bàyyi seen itte yi ñëw borom xew yi sax dañoo dagg seen xew yi ñëw te tey ñaari xew am ci daayira bi ñaari xew ñaari sëy ñaari muur moo am ci daayira moo tax ma ne Cheikh Ibrahima ak Cheikh kii maam As ak yenn xale yi lañ jóg ñu xaaj ñii dem ci muur bale ñii dem ci muur bale waaye bëgg giñ bëgg ak yëg ñu yëg Pa Gange ci sunu xol yi moo tax jotaay bi mel nii tey soo leen ma ci fekkul woon du mel nii kon nag lépp loo xamante ne tey dégg nga am nañ ko ci sëriñ bi dégg nga dinañ ko bokk ndax dañ ne man taarraxa bi saxsin faqat ahyaahu Ibnu Khaldun nee nag képp ku taarixal doomi aadama dekkil nga ko tey Pa Gange bu fekkoon ne dee na dekki na tey nekk ñun parce que yéen la seen xol yi la te kon tey boo leen kontaanee rek xam nañ ne Pa Gange kontaan na soo leen ñu ñaanalee dafay nangu muy góor muy jigéen muy sëtam muy doomam muy kum mën a doon moo tax ma bëgg tey buñ paree imam mooy ñaan parce que moo fi Gange boo leen kontaanee rek xale yëpp seen soxla dinañ faju te bëgg naa balaa ngeen di jóg ku bëgg visa ku bëgg tukki ku bëgg liggéey ñu bëgg jëkkër ñu bëgg jabar ñu jaaxle ñu bëggu xaalis moo xam seen soxla yi luñ mën a tudd ak liñ mënta tudd kenn ku ne ko teewal fii
famille Pa Gànge ñaanal leen ndax seen xol sedd na te yonent bi daf ne boo kontaanee ci sa morom julit ñaanal ko kon tey yéen a ñuy ñaanal tey ñun nag ñu ngi leen di ñaanal yàlla na barkeb Pa Gànge wàcc ci doom yeeg ci sët yi ak ci taalibe yi Cerno Haasimu Aw ñu ngi ñaan barkeem ak kuma kuddul te bokkoon ci seen kilik googu ñu ngi yëg ne seen ñaan a ngi si ñun seen barkee ngi si ñun yàlla nañ ko delloo ci seen famille ñu gis ko ci zahir gis ko ci baatin kon ma jox Aliou moom mooy rais mooy président daayira bi dégg nga mu lim ñi fi toog ci famille Pa Gànge dégg nga wax leen ne ziyaara bi mooy gàmmu ga de gàmmu gi lañ deful moo tax ñu def ko nii bu gàmmu gi ñëwaatee nii lay melaat waaw nii lay melaat moo tax nag kon damay jox Aliou mu wax sun gan yu tedd yi tudd seen tur ñu xam ne ñii dégg nga ak seen sëtam yi toog kuñ ci tuddul mu xam ne kilifa yi tudd nañ leen suñ paree ma jox kalima bi famille bi nag boo leen ñu doon wax Pa Gànge fan la juddoo fan la nangam fii ba suba ngeen ñu koy nettali dina sedd suñ xol ñun waaw soo leen ñu waxaay ne sax Gànge la sant sax mu sedd suñ xol yi ñun waaw loolu mooy des ci kalima bi bu Aliou pare suñ paree imam nga ñaan ñëpp tàllal seen loxo dégg nga te gëm ne ñaan bi dana nangu te soxla yi dana faju te bëgg naa nga ñaanal ñu xadara bi bàyyi rek ne fii bàyyi rek nañ ko bëgg bàyyi rek nañ ko teg suñ bët yi loolu wërsëg la yàllaa koy maye ngeen ñaanal ko xadara bii bàyyi rek ne seen xol yi la bàyyi di jëree mooy as sidq wal mahabba loolu wërsëg la ngeen ñaanal xadara bi as sidq wal mahabba bi nga xamante ne mooy sunu shi'ar mooy sunu xam na laa koy waxee devise dégg nga mu sax ci sunu biir dégg nga di leen présenté Thiam ma leen nag Cheikh Thiam muqaddam Cheikh Mouhamadul Amin la mbooloo mi boo leen ko gisee luñ xewle mu dend ak man moom mooy cëri kër baaba yëpp ak ku baaba am ci man ndax moo ñu boole moo tax bu fa dara xewee du ma oo kenn moom rek laay oo bu teewee rek famille ba yëpp teew na ku baaba am teew na kon nag sëriñ bi jëlal kalima bi dégg nga ngeen tudd ñii fi ne buñ paree ñu jox micro bi dégg nga imam kum jox micro bi ci famille bi mu wax ñu li famille bi wax buñ paree ñaan ci des te ñu ngi ñaan bu kenn jóg te ñu ñaan yàlla may ñu alal ci ñu liggéeylee Maulana Cheikh Ibrahima Niass yàlla may ñu alal ju ñu liggéeylee Maulana Cheikh Ibrahima Niass ñu ngi sant sikarkat yi dégg nga Zara Khady Diaw ñu ngi leen di sant ñu ngi leen di gërëm ak xale yi zakir yi nekk ci xadara bi nga xamante ne fii ngeen jàngee sikar fii ngeen ko mënee ñu bëree ma koy wax ci dëkk bi naan waaye yow sa xale yi sikar ñan lañ ma ne leen pourtant de ci français sax mooy bëgg Cheikh Ibrahima Niass soo ko bëggee bàyyi day indi maam Demba Thiam dugal ko seen biir indi nangam dugal ko seen biir parce que Serigne Aliou Cissé mu ngi dund ba tey ku bëgg Serigne Aliou Cissé di nga ko am sa daayira ku bëgg Ma Ibra Fall di nga ko am ci daayira ku bëgg Cheikh Hassan Dem Tukulóoru Baay di nga ko am ci xadara bi ku bëgg ñooñu ñu ngi fi ku leen bëgg rek yàlla def la seen te jëlli moo tax dara demut yàlla nee na lu ma indi rek damay indi lu ko gën wala lu tollook moom kon dara demut kon ñaan lu passé jombul ba tey maa ngi leen di wax nag ne ñun jooyuñu ñàkk a fekk jamono yonent bi ndax am nañ alaaji Ibrahima Niass jooyu ñàkk a fekk jamono Cheikh Tidiane ndax am nañ alaaji Ibrahima Niass loolu nag ñun ñoo ko xam kon nag yàlla na yàlla defal tawfiq ak taysir kon ñu ngi ñaan tamit projet yi ñu am ci xadara bi dégg nga ak école bii ñu bëgg a samp R+4 pour jàngal xale yi ak ëllëg suñ doom yi nga xamante ne tey xam nga fu bàyyi jubee bàyyi baaxee bàyyi gindeekoo bëgg nga doom dem fa kon may leen ñu kattan ñaanal leen ñu am kattan suñ maqar yi ñu def ko barab yoo xamante ne foo leen tukki ci àdduna bi di ngeen am xelu jox ñu seeni doom ñu jàngal leen ba ngeen soxla leen ñu delloo leen ko ñu yaral leen ko ci keppaaru Maulana Cheikh Ibrahima Niass loolu rek lañ fiy def utuñu xaalis de waaye dañuy gën a yaatal keppaaru baay ndax bu suñu doom yi ñëwee xaj ci keppaar gi loolu rek mooy li ñuy yëngu ci guddi ak ci bëccëg ñu ngi sant mbooloo mi ñu ngi sant muqaddam yi nga xamante ne ñoom ñoo am ijaaza nekk fi Cheikh Samba Seck Cheikh Ngari Cheikh Bara Cheikh Bilel dégg nga Cheikh Ibrahima Cheikh Pap ni nga ko waxtee Paate Cheikh Aziz Cheikh Imam dégg nga Cheikh gendarme yow sa Cheikh yaa ko indaale
waaw moom sa seex moom fële nga ko jëlee indi ko waaw dégg nga kon yi ngi noonu bàcc yóbbu na ma keroog Brésil waaye man yóbbu naa la Palais gars yi nee nañ waaye yow sa waa ji la yóbbu Brésil kan la ma ne ko man de yóbbuwoon naa ko Casamance waaye indiwaat naa ko waaw waaye ñu ngi ñaanal ñëpp di wax ne sama xol bi bu ma leen gisee rek damay kontaan lu ma feebar fekk maa ngi leen di gis rek damay dal lépp lu ma jafe woon yomb na ma tey loolu rusuma leen ko wax lépp lu ma mës a jafe laa jël ñii lépp lu ma mës a jafe yomb la ma tey man maa leen ko wax loolu dama koy wax dégg nga pour santé ko Maulana Cheikh Ibrahima Niass lépp lu ma bëgg a jafe lu ma mës a jafe yomb na ma tey li ko indi nag mooy ne ci baay kon damaa bëgg ngeen ne ci baay lépp dana ñëw lépp dana ñëw loolu dama koy wax ci kaw ñëpp dégg pour wax ne lépp lu ma mës a jafe yomb na ma tey te ku ma gën a jege xam na ko loolu nag dama leen ko yéene boo leen gisee man dara ralu ma waaye coono doo nelaw doo lekk su ma feebaree sax bu ne kenn këndëng ma xam ne yéen rek ma génn sama soxna yi sax léegoo léeg dama leen di fenloo ndax dama naan bu fi kenn dugg samay nelaw ku fi ñëw dugg si biir néeg bi ñaata laa ko def parce que mënumaa muñ ku fëgg sama kër di ut baay mënumaa muñ loolu damay génn parce que ci yéen laay wéree waaw yéen a may ñaanal waaw yéen a may ñaanal dégg nga amin te su ma wéetee ba kontaan yéen laay ñaanal su ma toogee xabru baay dama naan sama gaay yi su ma jàkkaarloog baaba Lamin bu ma gisee rek ne ma ana sama gaay yi looloo ma ci gën a neex baaba danaan ana sama gaay yi baaba dem nañu xadara dem nañu Kawlax mu ne yéen ñëpp ngeen dégg ko mu ne xaw ma kan de waaye yéen daayira di waa alhamdu ñeme naa ànd ak yéen ba ci xabru baay ne man de yéen ne Baay Ñas yéen ci yéen laa àndal yéen ñii laa àndal waa noonu la ko waxee xam ngeen baaba xam ngeen kuy baaba Baay Ñas nee na bu lëndëmee ba kenn xamul fu mu jëm baaba bokk na ci ñi yor torche du jiite xam ngeen baaba baay moo ne sama ndimbal la man baay sama ndimbal la aw nii xam ngeen baaba Baay Ñas moo wax ne ci mag ñi la bokk magam Tidiane yooyu Cheikh Tidiane wax ne dajeeg ñoom ñëpp di leen wër Baay Ñas xam na mag ñi nuñ bëree waaye nee na baaba ci la bokk nee na ci mag ñi la bokk xam ngeen baaba mooy ki baay wax ne dama kaa bëgg man dama ko bëgg waaw man dama kaa bëgg te yéen ñëpp a ngi buggu baay buggu leen xam ngeen baaba mooy ki baay wax ne sama doom la sama taalibe la moom lay dénk man sama itte ci yàlla ak sama bëgg yonentu yàlla Muhammad bi ma raw ñëpp kooku la ñu bàyyi wërsëgalee ci faytu bi kon ñooñu ñun lan lañ soxlaati lu dul liggéey rek ak muñ liggéey rek ak muñ dara duñu dal lu dalul woon baay waaye lu mejjul woon ci baay du mejj si ñun te lu daloon baay sax duñu dal baay gaañ nañ ko man kenn musul toj sama bopp de boo tojee sama bopp dama lay plainte baay nag musul woon dem baay ñaata yoon lañ ko plainte mu dem tribunal taxaw mos ngeen yëg loolu sëriñ bi wax na ko baay plainte nañ ko ndeysaan mu yeewu solu yëre yu weex yi kaalawu dox xaw ma dal taxaw waaw ñaata yoon plainte nañ ko mu ñëw toog xool mbooloo te mbooloo mi amuñ doole te bëri wuñ ca ñoom tubaab bi xool leen ba ci yàlla sa waay affaire yi jeex na mooy kon ñi tooñ ndax ñi gaañuwul ñi moo tax bàyyi mu ne bu leen dóor bu leen saaga même buñ leen dóoree buñ leen saaga bu leen dóor buñ leen saaga ba ci yàgg mu ne xeex leen sotle leen ma bés bu leen gisee mën a bëri di xeex nag nee na ñëw sot parce que xam na ne dara du ko xeexloo moom bàyyi waaye nag wax na ne mazzaqu jildi jihaaran
xotti nañ samay yàpp sama deret di tuuru ñëpp gis ko bëccëg ndara kàmm te defuma dara dul bëgg yonantu bi ci sama xol bi. benn kilifa nag moo ñu wax ne loolu maa ko fekkee may bés bàyyi xeer jóge fële ñu sànni ko mu dal si dojooru baay maa ngi ñëw dal si dojooru baay mu dagg ba deret bi di tuuru mu ne loolu mooy mazaxu jildi jihaaran ku ne histoire bi amut xamoo lu xew parce que ki ko fekkee ko nettali makaani allahu waaw mën nga dem waaw baax na jërëjëf kon fàttaliku mbir mi rek la pour ngeen gën a dëgër li yonent bi doon wax sallallahu alayhi wa sallam ne yonent bi moo doon wax ne yàllaa ko doon wax ne dama lay nettali histoire yi ñu passé pour ngeen dëgër moo tax bu ma déggee di leen waxaat ci baay damaa bëgg rek ngeen xam ne dara dalu leen lu dalu loon Cheikh Ibrahima Niass waaw sama yaay nee na ma bés ni mu rafetee noonu bàyyi nga yéene ko xeer ñee na solo bay dugg otoom rek ñu ne teel xeer boo xam ne ëpp na nii mu dal ci puntu oto bi rek dal ci tànkam bàyyi gëstu xool parce que sama yaay si kanamam la màgg nii doon jànk xàmme léegoo-léeg papaam yónni ko ci bàyyi mu ne li lay wone bàyyi dafay yaru mook sama nijaay Tamba bi fii ñëw moo àndoon sama nijaay dafa gis bàyyi rek daw mu ne bàyyi tàkkusaan bu toogoon ci biir néeg bi da nga koy gis mu ñuul kuk bay biree waaye bët yi dafay rëy weex tàll bu ree nga gis bëñ yi weex tàll bët yi mooy weex ak bëñ yi ñuul kuk ci biir néeg bi jëm timis loolu lu mu doon ah loolu leneen la sama yaay nee na ma dafa ànd sama maama ko yónni benn sijaada jëlee ko Màkka yóbbu ko ne ko yóbbul ko sëriñ bi dégg naa ma nga Medina sama yaay nee na ma dugg ci rek su ko toog mu ne li lay wan ne Baye dafa yaru mu ne moom xale la woon Baye day jóg yéen yëpp ay ngaaka ngeen Baye day jóg ne la nii comme tubaab yi nii def toogal waaye ba pare toog respecté doomu aadama bu ganam ñëwee day jóg ndeysaan lii da man lu tax ñun mënuñoo yaru sëriñ bi ah répp geeg konkonlu bi te yow bàyyi moomu noonu xol di mu yaroo moo tax toujours damay indi yari Maulana Cheikh Ibrahima Niass wax ne ñun lu tax mënuñoo yaru ñun ak bàyyi li ne woon ci moom yëpp ak yaram gi lu tax ñun mënuñoo yaru ñun répp gi mel ne nga xam lu nit ñi xamul bu la xaal dacee nag maandu nañ ci sama yaay nee na ma doon mag sama nijaay xale la comme boo yi nee na ñu ànd sa maam yónni leen ñu indi ko mu ne bàyyi woo Isaaqa ne ko ñii samay gan lañ bu ñëwetee nañ bàyyi da lay toog mu toog respecté la xale bu tuuti déglu la gunge la ñun fi mu ne sëriñ yi dañoo foog ne waru ñoo gunge waate bàyyi da lay gunge sama yaay nee na ma ñaati yoon dañoo bàyyi gunge ko xale yaram xool ko bàyyi ni mu yem jamono boobu maamam la sama nijaay neen dafa ñëw seet si baay boobu mu ngi am ay yaakaar naa 7 ans 8 ans seeti ko rek ñu ne ko ba sëriñ bi am na ku lay sedde sama nijaay Tamba ne te na leen ko sëriñ bi am na ku lay sedde mu ne kan la ah gan la nee ko mu agsi ñu ne ko xale la mu ne wax na agsi nee na après nee na mu ngi yem nii boobu mu ngi am ay 7 ans 8 ans nii ñu yóbbu ko si baay nee na baay jóg nuyu ko ne ko noo tudd kuy sa papa mu wax ko mu ne ko nee na baay teg ko si fauteuil mu toog ba pare xoolal gan yaay xare mu toog di waxtaan ak moom sama nijaay nee na loolu lay fàttali ko ci baay ba tey jël au sérieux ñun lan ñooñu dal luñ xam lu ne si ñun cëppi ji yëkkati mbàgg gi lan lañ xam lu baay xamut woon ñene mu toog waxtaan ak moom mu ne ko sëriñ bi dama laa seet si woon rek nee na bàyyi kontaan ba pare yëkkati xaalis may ko ba pare jug nag gunge ko ba ci xay gi woo bëkk néeg bi ne ko kii sama gan la bu ñëwtee na dugg xoolal loolooy xam yàlla nit bu xamee yàlla du xeeb kenn nit bu xamee yàlla doo tuutil kenn nit bu xamee yàlla du xool nit rek bañ ko loolu yëpp nañ ko jàng ci bàyyi te ñu bàyyi aawat laawat ginnaaw asamaan yooyu nañu wax
Cheikh Ibrahima Niass al insaanu kaamil nit kooku nañ waxtaan ci Baye nit te ñu bàyyi Baye bu yaatu boobu. beneen pas pour ma wax jox Aliou daf maa fekk fii si tudd li tax ma koy nettali yari Mawlana Cheikh Ibrahima Niass ak réewande gi ne ci ñun tey ak suñ sëriñ ñëm yaroo woon ah paggaa ngi ñëw na kër ga seet si ma benn jour suba si damay nelaw damaa génn rek fekk mu toog si biti di ma xaar loolu mooy lan lu mu doon ut si man billahi sama yaay moo ne nañ ma mu toog ci suuf frank laay ci sama buntu néeg noonu di ma xaar man maay kan loolu mooy xam yàlla loolu mooy wilaaya kon réewande gi léegi ci jamono bi ci faydu bi lan la fu ñu ko jëlee góor gi dafa ñëw rek gis ma ci tudd bi sama kër di jaay ñëw rek na ñas ma ne ko déedéet njaay mu ne ma ñas laa seen man ba pare toog ma tudd ba pare rek mu arrêté tudd bi rek nuyu ma jóg taxaw ne ma mënumaa ñàkk a bañ a wax lii ñëpp a ngi ne teg mu ne sa sëriñ a yaru Alaaji Ibrahima Niass moo yaru woon man ak taalibe sëñ Babacar laa waaye sa sëriñ a yaru woon mu ne damaa ñëw fekk ko mu fii bëgg ko te mënuma kaa gis ma laaj sam benn xarit mu ne ma sëriñ bi dina fi ñëw fan yi mu ñëw rek ooba ma ñëw buntu kër jëppal Baye mu ne net Baye wàcc ñu nuyu ko mu ne ko sëriñ bi kii sama xarit la nee na mu nuyu ma ne ma sant ba ma ne ko nangam nee na Baye lëng ko nee na mu xool ko nee na mu ngi kii nag nee na Baye xool ko di ko laaj papaam mi foo dëkk ak nangam mu tegtal foofu ci kastoor bi mu xool ko ne ko sëriñ bi dama laa bëgg mu ne ko koo bëgg na la mu ne Baye jox ko itte di wax ak moom faalewul nit ñi mu ko jox itte di wax ak moom mu ne ko koo bëgg na la ba ci yàgg mu ne ko bëgg naa la seet si Kaolack Baye ne ko man maa lay seet si nee na boobu ñun yi ñoo ko mag paa bi mooy wax de ngénte bi ñëpp a ngi déglu ci tudd bi Baye ne ko maa lay seet si bu ma tukkee ba ñëw nee na Baye daa tukki ñëw rek nee na 11h midi lay nelaw seen kër rek dégg kur yaayam ne ko jógal ku ne yaa koy dugal ci kër gi parce que Baye ñëpp a ko ragaloon ci jamono boobu nag yaayam ne ko génnal ku ne yaa koy indi ci kër gi nee na mu ne bëreet jóg sol benn yërëm bu xaw a gàtt noonu nee na balaa moo génn néegam ci ginnaaw Baye daje na ak moom lëng ko rek tibb xaalis def ci poosam nee na lépp luñ ko terelee ci kër gi ci bés boobu Baye jox na ko te kenn yëgu ko nee na ci laa arrière rek jox sama yaay ne ma sëriñ bi lii lépp luñ fa jënd nee na Baye bi mu ko koy jox kenn yëgu ko jëndi kees boisson nangam mu ne jour boobu dañoo togg ba ci ngoon gi Baye toog ci salle bi nag ñëpp di ñëw waaw di waxtaan ak sama papa nee na di kii nee na di sama xarit bi laa seet si woon mu ne li ko gën a jooyloo mooy def ne sama xarit bi laa seet si woon xoolal Baye ñun lu ñu dal ñun xoolal Cheikh Ibrahima Niass léegi lu tax ñun mënuñoo mel nii foofu la wax ji nekk yàlla ñu yàlla dimbali ba ñu roy ci Baye bu zahir bii suñ xam yàlla bu nekkee wér na jeexital yi rek a ci war a feeñ kon yàlla nañu ci yàlla saxal kon Aliou jëlal sa kalima dégg nga tuddal ma ñii faw ñu tudd leen ndax ñu gan yu tedd lañ soo tuddee seen tur boo paree ñu sant imam sant Thierno Moussa mii nga xamante ne ñooy sunu imam xaddiwuñ koor gi lu métti foofu rek laa xamee ne moom tukulóor yi moom ay jàmbaar lañ koor gi moom bul ma làqatu ñoom ñu ngi toog ci zaawiya bi foofu rek laa leen nangulee nag waaw ba koor gi jeex waaw séeréer boobu moom séeréer bi day làqatu moom waaw boobu moom danañ toog ci zaawiya bi dama leen di yërëm sax ba koor gi jeex bés yëpp danañ tafsir yàlla na leen bàyyi fay ca zahir ak ci baatin ñun lu ñu nit defal gis nañ ko tàmm ma nag di wax jërëjëf waaye sama xol bi laa koy denc pour bés ma woon la ne kontaan noon naa ci yow yàlla nu yàlla defal loolu kon Aliou am